xam lii lan la lii lu ko fi jar jël sa temps ñëw ci boutique bi jënd produit fay ñu xaalis boo xam ne dañ ko xaatim Sénégal nag métti na wallahi métti na léegi lii pour lan la ngeen jàpp doomu jàmbur di liggéey di xaatim vraiment te lii nii lii sama place bi liñ ma fiy def every day bi mooy 4e fois waaye yow lii dama xam nu mu toll 4e xam 5e fois mais tey dama ne lii dama koy wane parce que yow mi def lii lañ ci neex imagine toi jël xaalis ñëw ba sa fois jënd produit jël xaalis boo xam ne dañ ko xaatim pour lan pour nit ki torox pour nit ki daanu pour nit ki feebar wala ngeen teg ko ay waay bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di liggéey ngir yàlla lii tam métti na nit ñi dañuy liggéey pour dundal seen njaboot pour bokk ak jaamu yàlla mais yéen ngeen di liggéey nit ñi pour nit ñi torox seen boutique yi tëj pour nit ñi di feebar nit ñi di nekk ci problème man de jommi naa Sénégal nag jommi naa barki Cheikhul Khadim man jaaxle naa Sénégal lii tam métti na de lii doy na waa torop lii mu ci bind kenn xamul sax lan la jël say 10 000 def ci xaatim fayee ko nit juste pour mu torox mais yàlla leen ëpp doole man li may wax rek sama xol mooy sama gàllaaj man lii duma ko def man amul nit bu may toog di la yóbbu ci sëriñ lu may yéene nit man ci àdduna yàlla naa ci jiitu man sama xol dafa leer man awma lu may yéene nit lu bon man sama xol dafa set wecc ci doomu aadama man amul nit bu may toog nii di la yéene lu bon képp ku ma yéene lu bon yàlla naa ci jiitu wallahi wal kitaabil donc ku ma yéene lu bon wallahi wal azim bàyyi naa la ak yàlla yow mi def lii nag bàyyi naa la ak yàlla te yàlla ñu yàlla àtte balaa ren di